yàlla na ko yàlla fay lépp lu mu jot suñu diggante yàlla na ko si yàlla defal si bàcc Serigne Saliou. ak Wally fu ngeen xamante. TikTok. li ma jaaxal Wally daa doroon mais léegi dër bi daa dëj. ñaari jabar la yor. kon ku am ñaari jabar doo dër. nan nga fas yéene sëy ak Wally. naa ko sëyal ba mu kontaan. lan ngay wax sa mag sa yaay sa xarit sa wujju nga fekk si ko loo koy wax. Salit. waaw. moom dafa baax. maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm parce que lépp moom la bu ko nanguwul woon lii du am. nan nga fas yéene ànd ak moom. dinaa ànd ak moom ànd bu rafet. mbaa xam nga ni sa yaay la. sama lépp la. mbaa xam nga mooy sa aawa. mooy sama lépp. mbaa xam nga muñkat la. waaye. ngeen bëggee jàmmaam. ànd doo doon benn. kii mën a am jàmm. nan nga bëgg a sëy ak diggante Sali ak Wally. lu mu bëgg laay def lu mu bëggul du ma ko def. lan ngay conseil sa jabar. Sali moom amatul lu ñu koy wax. ndax moo toog ci naaju ba kër gi fekk ko fi. lépp mooma waaye lan ngay wax sa jabar ji fekk si Sali. waaw Fadel di kontaan ci Sali la jëkk a sant Sali Dione vraiment bu ma amee jàmm ñi mel lii yàlla moom ginnaaw yàlla moom la xam la moo tax même tey vidéo yi fi am yëpp tey da koy jëlaat def ko statut moom mi tey Sali da ko statut nee na ma yow sama mag nga loo bëgg la laa bëgg xam nga tey soo bëgg na takk mu ne ma boo takkee ma xeeru bi laay du damay bay parce que moom dama ko bëgg su ma noonu damay takk mu ne ma du fi amee toog muy lu wër ci moom du ma takk mais bi ma ci waxtaan ak moom